barkeb Sëñ Tuubaa ndeysaan. waaw ndeysaan jàmbaar la lool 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 de yàlla na suñu borom yëkkati ko te dolli koo dëgëral bu baax mu dellu si waat ci waar yi barke Sëñ Tuubaa. waaw ma ne sëñ Mor Mbaye moom foo koy dégg sëñ Mor Mbaye imam ay xutbaam dama ko daan jot chaque vendredi waaye dama kaa nga ciy dégg lool nag bu ko xam ci lu mu ne yéen ñi nga xëy ne ginnaaw yàlla xëy na xeet boobu yéen ma ciy tere di mu leen métti waaye sëñ Mor Mbaye de ay waxam moom daanaka taataan lool wax ju am solo di wax ak sëñ Tuubaa. jërëjëf ci nemmiku googu wax lool noonu ndax loolu am na solo gëj koo dégg wala gëj koo gis laajte ko mbokkum jullit loolu am na solo lool dinaa ci bàyyi xel ma ne tamit laaj ko ba xam mel na sëñ Modou Xabaan moom mi ko daan dugal ba xam jërëjëf. xanaa moom dinaa ko wakaal laaj ko fekkente ne ba xam moom da ko gëj am wala déet waaye man de gëj naa koo am de waaw suñu Mor Mbaye xutba yu am solo la daan def de waaye gëj naa koo jot. slancé WhatsApp ak yooyu ci la perte sama numéro wallahi ndeysaan jërëjëf Ndiaye jërëjëf mu ngi sama gal mu liir sama gal moom dama ne bala maa def dara moom naa jéem a jot suñu Mor ba noppi waaye dama kaa woo téléphone jotuma ko ci la ak envoyé bagal mu tontu ma ne dafa nekk Maroc. di jégalu de dama la waroon a jot téléphone am na xat-xat yi rek maa ngi Maroc am naa fi weer loolu tax ngeen ko ci gis xutba yi yaram yi moo xawoon a sant sàmb loolu rek xam nga boo jógee ci sama accident ba léegi daanaka damay wéyal ay métti rek ak i jafe-jafe yaram ay ñu ngi sant yàlla bu baax nag ñu dem ci docteur yi ko ñëw ñu ngi sant bu baax a baax a baax a baax a baax xam naa sax yaakaar naa ne deseetuma fi ay fan yu bari lool xam naa fii ak ay fan ci kanam rek danaa daal di wàññi ko waaye nag ñu ngi sant bu baax a baax yàlla nag mu ñaan yëpp waaw te def ñu sutura jàmmi àdduna jàmmi àllaaxira jot li ma ko mbokk yëpp te jot li ma soob si yàlla wax leen ne rek ñu ngi sàkku ñaan bu baax rek fu mu mën a nekk fu mu mën a toll rek ñu ko bàyyi xel ci dog yi ak ci lépp rek incha allah. kenn ku ci nekk maandu ci ayibu moroomam te xëpp ci ayibu boppam mu di ko jaaxal mu di ca tiit ak di ca jaaxle di tuubal boroomam ak di dellu ci moom te xam ne bu ëllëgee sa ayibu bopp rek lay lor ayibu jàmbur du la lor mukk mbokk yi nañ dellu ci yàlla nañ dellu ci yàlla mbokk yi li may tëj mooy kàddu gi nga xam ne Cheikh Mouhamadul Mourtada moom Cheikh Abdoul Ahad yëkkati na ko askan